auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barke borom Tuuba. kon ñu ngi woon ci waxtaani sëriñ Tuuba wala tombi borom Tuuba ci xaajum ñetteel bi. sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu ba mu nekkee gànnaar am na naar bu ma sa dugg ca kër ga sol ay dàll ba ko taalibe yi gisee ne kii amul ay teggiin dóor ko ba mu yuuxu ca kaw. sëriñ bi génn ne kii lan moo tax mu yuuxu ñu maase def tekk. sëriñ bi ne leen kii daa bokk ci ab daal yi nga xam ne képp ku leen merloo mënut a ñàkk a tàbbi sawara. kookee ko dóoroon jóg di tuubal sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu. sëriñ bi ne ko mënut a ñàkk nga dem ca moom ba mu jéggal la. mu ñëw ci wetu naar bi taxaw mu laaj sëriñ bi kii lu muy def. sëriñ bi ne ko dalay jéggalu. mu ne ko baax na, man rus naa kenn di tàbbi sawara ngir man ci xeetu yonente bi salallaahu taala alayhi wa sahbihi wa sallam wa barak. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu geestu ña fa teewoon ne leen gis ngeen ko, li ma leen di dénk moo di ami teggin ci ñëpp ndegeem mënu leen a xàmmee ñi mel nii, ndax teggin dana fegal nit lu bari. wér na lool. ab daal ay wàlli yu lañu yuy mën a doon ay jëmm yu bari di mën a teew ci barab yu bari. sëriñ bi am na bii du muy ñaan sunu borom may ko màggal ay wormaam yépp. xoolal habliya taazima jamii xurumaat allaahi wakfini shaqa wan nadamaat. loolu nag moo di sàmm ay teggin ci mbooleem ay wormaam. bu amee rëccu du am te xeeti du am. moo tax mu tëje bayit wi wakfini shaqa wan nadamaat. bu dee xurma ju mag xotti ko mën naa waral te xeeti ñi ne ko déggee léegi ci waxi sëriñ bi. bu dee jeneen mën naa waral ak rëcc. wallaahu alam. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na nasaraan bi nga xam ne moo sabab ak génneem moo sabab faruk ay coonaam. ndax ba mu defee la mu man ci ñu tuxal ma ba loola am la ko ay kilifaam mere ba wax ne moom it mënut a ñàkk ñu yóbbu ko fa sori. ba ñu xoolee la ñu wax ne nañu ko yóbbu fa ñu yóbbu Ahmadu Bamba. ñu daal di koy indi Gabon. ba mu ñëwee la wax kilifa ga nekk foofa ne ko sëriñ bii na nga teey ci ay mbiram, ndax moom dong moo sabab sama ñëw fii. loo ko war a jox na ko jox. waxam jooju moo waral ñu bari ñemeetu ñoo jëme aw ay ci man. wér na lool. xoolal aaya bi wala yaxiqul makru sayyi'u illa bi ahli. wallaahu alam. am na ci taalibe yi ku ñuy wax sëriñ Moodu Siise Kàng radiyallaahu taala anhu daa ma sa génn yem ci ak lëg mu taxaw fi kanamam mel ni ku gëlëm. mu jël kaalaam sànni ko jàpp ko daal di wuti sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu te booba amul ci moom benn soxla. xelam da ko daj rekk ba mu yeggee fekk ko mu toog jublu penku di waare. mu ne ko sëriñ bi lii ak lëg la. sëriñ bi yéemu lool xaw a wëlbatiku tuuti ne xam ngeen lan moo fi indi lëg gi. ñu ne ko déedéet. sëriñ bi ne ñëwul ngir ak neen, daa ñëw ngir fàttali bisub tumuranke ba ak ni mu jeexe ci bisub tey bii. ndax bisub tumurankel ba bisub gaaw la woon fukki fan ak juróom-ñett ci jay sasin. bisub tey di alxamis fukki fan ak juróom-ñett ci masasin. ak di ma xamal li ma saabaram may ci turam wi arnabu. alif gi moo di al ijaabatu, raa gi moo di ridwanullahi taala, nuun gi moo di an nafu, baa gi moo di al baraka. ne ko na nga jëflanteeg moom na nga xam ne bu la say noon jàppoon noonu ngay bëgg ñu defal la ko. nee na mu jël ko nit ñi tàmbali di ko raay ba mu yeggee këram teg ko jox ko lekk nangu wut a lekk, mu jox ko naan nangu wut a naan. mu yóbbuwaat ko ba fa mu ko jële woon di ko bëgg a teg mu ne mes génn ay loxoom xamul fu mu aw. wér na lool. lu nekk am na lu muy xamle ak lu ko waral. sunu borom itam waxtu wu nekk mi ngi jëf mi ngi wax walaakinna aksara naasi laa ya'lamuun. wallaahu alam. ridwanullahi moo di ngërëmul yàlla tabaraka wa taala. ijaabatu moo di wuyoom. an nafu moo di njariñam. albarakatu moo di barke. am na taalibib sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu bu tudd Abdullahi Salim radiyallaahu taala anhu. mas naa tawat ju metti ay mbokkam ñëw ci sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu ne ko sa taalibi ba daa tawat ba mënut a jóge fa mu tëdd, nu bëggoon nga ñaanal ko. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu bind aw kayit ne leen bu ngeen yeggee na ko takk. ba ñu yeggee takkal ko mu wér fasaasa. ñu bëgg a xam sëriñ bi wan turu yàlla lay jëfandikoo ci tur yi. daal di xool kayit wa gis ca min xadimi rasulillahi ila maradi abdillahi salim anuqruñu anhu. lii mi ngi jugee ci kii liggéey la yonent bi salallaahu taala alayhi wa sahbihi wa sallam wa baraka jëm ci tawate abdullahi salim dalal di génn ci moom. ñu xam ne sëriñ bi jëfandikoowul wenn tur. wér na lool. lii saxal na ne tawat yépp ay mbindeef lañu ni mu saxee ci xadis. loolu li mu nuy xamal moo di kenn mënut a raw boroomam, ndax ku ko mooy la mu koy teg ci boppam lay jóge. wallaahu alam. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na am na bis muy bind nit ñooñu nga xam ne nit lëndëm lañu am ku ci nekk fa moom
ba muy bind a'uuzu billahi min ashaytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min ashaytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yaxdu wa a'uuzu bika rabbi xalima gi nanguwuta dem mu bës nanguwuta dem nis tuut kookee dem mu door a nangoo bindaat wér na lool. nettali bi leeral na lool li mu wax ci mawaahibul quddus ci dàqu illatu ak tabon ci jëfi sunu borom ndax bu fekkee sëriñ bi mi ngi yor xalimaam bëgg a bind di bës demul lool li muy xamle moo di baaraam bi yëngalul xalima gi fa subhaana alladi bi yadihi malakuutu kulli shayin wallahu alam. sëriñ Chouaïbou radiallahu taala anhu nee na soxna xari penda radiallahu taala anha mas na koo jox ndab ne ko ndab lii yónni naa ko ba tàyyi ci sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu ndax sëriñ bi mu demee ba xat danoo digal nun soxna yi nuy wax ndab yi sunuy soxla ndab yi jëm ci moom wér na lool. kon lépp day wax di dégg bokk na ci xereñuk sunu borom akuk baaxam ñàkk gi ñuy ñàkk dégg di xam waxi yeneen mbindeef mu nekk la muy dégg di ko xam la koy laaj ca loola képp la koy jëmloo wallahu alam. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu am na bis muy bind sëriñ Isa jenn radiallahu taala anhu ab bataaxel ba mu bindee baatum Isa di bëgg a bind jenn xelam dem ci jinne ngir nuróo gi mu bañ koo bind ngir ragal ñu koy lor waaye ca guddi googa la ko jinne yu bari feeñu bëggoon koo lor mënaluñ ko dara ba mu xëyee la yónnee ci sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu di ko jàmbat ay jinne yu ko feeñu te fa mu nekkoon ak njaareem mën na doxub bis ci saxaar gi sëriñ bi wax ne bu bindoon baat boobu jinne yi lor ko wér na lool. nettali bi leeral nanu lool maanaam baydu yi allamani manil bariyata fatar wali yaxuudu ma bi baaliya xatar koo xam ne nag lu mu xalaat gis ko lu muy ñaan waxi nopp ba tey dana xam ne jinne yi dañuy xam xalaat yi ndege mbindeefi yàlla yi ñooy xam xalaat yi war na noo xam ne ki nu bind moom waxi nopp rabbukumu a'lamu bima fi nufusikum rabbukumu a'lamu bikum sadaqallahu al-azim. am na ku ñuy wax Abdusalaam Kan bokkoon ci nguurug tubaab bi ci jamonoy sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu daa tawatoon tawat ju metti fu nekk mu dem fa mënta wér bis mu gént baayam mu ne ko sa tawat jooju sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu képp moo ko mën a faj ba mu xëyee di xalaat nu muy def ba yegg ci moom te du am benn jafe-jafe diggam ak tubaab bi sunu borom dogal am ndaje mu ñu doon def Ndar mu dem ca tàgguwaale kilifaam ne ko daa bëgg a dem njaareem mu nangul ko fekk booba ku ñuy wax yëlli menel di kilifa gu nekkoon njaareem ñëwoon na ba mu ko gisee ne ko damaa bëggoon a gis sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu dégg naa nag ku naqaree gis la waaye bu ma ñëwee na nga fexe ba ma gis ko mu ne ko booy ñëw di ko gis ba yelli ñëwee wax ko sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mu ne ko bu yegsi na ñëw ba mu ñëwee ànd ak yëlli ci ñetti waxtu ci bëccëg mu ne ko kii moo di kama la doon wax mu tàmbalee bëgg a wax ay soxlaam sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu ne ko sa yóbbante baay jiitu na la fi mu daal di noppi sëriñ bi yónni ndaw ca jaba mu jëndal ko lu tolloo xasab ci perkaal akok satala te booba perkaal yi ak satala yi bari nañu ci kër gi lool ba mu ñëwee mu ngëbub suuf def ko ca perkaal ba dugal ko ca biir satala ga ne ko boo demee nga def ko ci ndox sangoo ko bisub àllarba dana daal di wér insha allahu taala mu dellu fanaani kër yéli xëy dugg saxaar jëm kees war faa jële saxaar jëm Ndar ba mu nekkee ca biir saxaar ga di yër ay këyit surtout xelam dem ci ne fàtte ne bis ba ko sëriñ bi waxoon fa ma koy xalaate am lu tolloog noppam ne ko bul fàtte bis ba la sëriñ bi waxoon àllarba la wér na lool. am na ay dégg-dégg ci biir nettali bu yéeme bii lool la ca jiitu moo di xamaat gi nu xam ne ña ca barzaq dañuy dund di xam dara ci mbiri àdduna rawante naag lu aju ci seenu njaboot waaye duñu mën a waxanteeg ku dul ku mel ne sëriñ bi wala bu dee am ci gént lay doon. ba tey lii wéral na li ñuy wax ne ku faatu loo ko géntal lu am la lu mu wax noonu la. ba tey sëriñ bi li mu def te moo di wax ko li ko indi te waxul dara li ko waral moo di bëgg mu am yaxiin ci li mu gént. ba tey bisub àllarba bi mu tudd bàyyi yeneen bis yi dañuy xamal ne bis bu nekk am na jagleeg boppam loolu moo waral loolu tolloog noppam di ko fàttale. ba tey nii sëriñ bi def ci suuf si dañuy xamal sabablu ndax bu waxoon tawat ja génnal mu génn foofee mu toog fa zahiran takassab imtisaala wa baatinan istaslimit tikaala. sëriñ Mouhamadul Amin radiallahu taala anhu nee na sëriñ Seex Silla mas na maa binduloo ab bataaxel bu jëm ci sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu la mu ca doon wax itam moo di waxi murit saadixi di ko xamal ne jox na ko léppam desewul dara du ndey du baay ba mu ko joxee ba mu xool ko amaan na at moo xam ne gisul bataaxel ba bis ba Seex Silla faatu radiallahu taala anhu sëriñ bi war a génn
wax ak nit ñi ci mbiram yem ci aw kayit wu ndaw mu ne kayit yi am na lu ci nekk ba mu ko xoolee fekk muy bataaxilub Seex Silla boobee mu laaj boroomam mbiram mu ne ko ci ñooñ àjjana la bokk. sëriñ bi door a bind tontu la te moo di lii: yéen ñaari malaaka yi laaj kii ci ñooñ àjjana la bokk ne ma dalal di jug ci ay mbiram te kayit wi nga dugalaale ko ci biir càngaay la. wér na lool. nettali bi leeral na bu baax ni sëriñ bi moo gën a jege malaaka yi seen boroom alayhimu salaam, ndax gis nañu ci biir wax ji mu ne leen yéen ñaar ñii laaj kii ci ñooñ àjjana la bokk, nga xam ne moo leen xamal mbir mu jóge ci seen boroom. ba tey lii danañu xamal ne sëriñ bi mbooleem malaaka yi alayhimu salaam xam nañu ko, xàmmee itam am mbindam. yàlla nañu sax ci sopp ko ak topp ko. wallaahu alam. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu ba mu wuy jee Merlin fa Dakar, ba mu yeggee la mu njëkk a def daa sotti setal ak ndox ga mu yoroon ca kaw toogukaay ba, lal ca aw sagar, teg ca kaamil ba mu yoroon, dox jéego yu néew, julli ñaari rakka. ba mu sëlmalee Merlin ne ko lu tax nga julli fii te fii du jàkka, du fu ñu war a jullee. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu ne ko dama gis ngeen rafetal ko ba nga xam ne dara yellu fi lu dul julli, tama xam ne mësu leen fee julli, looloo tax ma julli fi. mu ne ko lu tax nga sotti ndox ci toogukaay bi. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu ne ko lii ma ci teg day alxuraan, te alxuraan kulaab dong moo koy laal, te sunu borom wax ne yéen sobe ngeen. mu ne ko waaw kay, li tax nu woo la nag moo di kilifa gu mag ga ca France daa wax ne nu woo la laaj la sa soxla ndax nu fajal la ko. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu ne ko sama soxla amuleen ko te mu leen sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu ne ko sama soxla amuleen ko te mënu leen koo faj, te ki ko am te man koo fajal na ma ko. mu ne ko kon bég nañu ci yow di la sant. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu ne ko kon ngeen bég ci ku bégul ci yéen, sant ku leen santul. Merle jox ko mbuusu xaalis goo xam ne xëy na coona yi mu toggoo ba ñëw moo tax mu jox ko ko. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu wax ka doon jottali aka tekki ne ko xaalis boobu bu ma ci dara jege. yoon wi sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu ma nga daloon kër ku tudd sang caam, te moom sang caam déggoon na la xewoon diggante sëriñ bi ak duut sekk bunu miqdaat. loola moo di duut sekk bi nga xamee ne ñi ngi yóbbu sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu gànnaar, moo doonoon ka nga xam ne moo doxoon diggante sëriñ bi ak kilifa gëfeete woowoon mbiri Muritani ca Ndar. kilifa googee nekkoon ku tar mer te ñagasoon ab xol. duut sekk doon def saa su sëriñ bi waxee wax ju tàng mu firil ko kilifa googee ci waxin woyof te sedd. boo wax ja noppee sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu ne ko lu tax ngay soppi samay wax te li muy wax lépp maa ngi koy xam. mu ne ko dara waralu ko lu dul bëggal la jàmm, bañ mu lay lor ci dara. sëriñ bi ne ko bu fekkee loolu la danaa dox sa digg ak ñiy laaj ci bàmmeel. mu ne ko bind ko. sëriñ bi bind ko. sang caam bëgg sëriñ bi defal ko lu mel noonu. sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu ne ko loolee lu ñu ma digaloon ca moom la, yow nag bala maa jóge ci sa kër gi la ñu ma digal ci yow danaa ko def. ba nga xamee ne sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu waaj na bay dem, la ko jox mboolem lañ ko fa jox ci addiya. yére mën na 300 kilo, wursu wa mën na 40 kilo, xaalis ba mën na 40 junni. wér na lool. waxin wi bokk na ci li ñuy xame ci biir may gi ko yàlla waxin wi bokk na ci li ñuy xame ci biir may gi ko yàlla tabaaraka wa taala may kun fayakun. dégg nañu li mu ko wax danaa dox ba wax ja jeex. ñaareel ba lépp lu mu def boroomam moo ko ko digal. ba tey war nañuy moytu alali yéeféeri ak buur yi ngir dégg nañu li ko sëriñ bi wax te moo di bu ko dara jege ci alal jooju. képp ku ànd ak jëmmu nag war ngay fexee roy ci moom ci moom ci jaamu yàlla sa kem kàttan. bàyyi tere yi nag ñooy dimbalee ci topp ndigali ak di joxe. fa amma man ata wattaqa wa saddaqa bil husna fa sanuyassiruhu lil yusra. sadaqallahu al-azim. am na naar bu ñuy wax Muhammadu bnu Ahmad mas naa indil sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu ab kaamil bu mu ko bindaloon. sëriñ bi teral ko lool. la mu ko njëkk a defal daa dugg ca biir indil ko mbubb mu ñu cuub gu ñuul ami daamina, tàmbalee defar baatu mbubb mi bëgg ko koo solal. ba mu noppee solal ko baat ba xaw a mel ne lu yaatu, mu jëlaat ab pusa defaraat ko ba mu xat ca baatam. am nañu ne summiwaatu ko ba na mu faatoo. ba mu ko yeewi joxaat ko këyit ne ko bindal ma ci kaamil boo xam ne xët wu nekk 10 bind ak juróom-ñeent lay doon, ma dox sa digg ak malaakay sawara yi. ginnaaw lii la wax sëriñ Mouhamadul Amin radiyallahu taala anhu ne ko waxal ma sëriñ bi damaa bëgg a dem Touba siyaar ko. ba mu ko waxee sëriñ Touba xaadalahu llaahu maxtaara lahu mu bég lool ne ko njortuma woon ne ñore na ko noonu.
ba mu demee dalak sëriñ Masamba radiallahu taala anhu foofa la tawate faatu fa ca Talsosin ba mu faatoo ba ami weer la sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu toog benn bis gis aw këyit woo xam ne ñaari wet yépp la ñu bind ci diggi néeg bi ngelaw li di ko yëkkati te du waxtu ngelaw ndax booba mi ngi taw ba mu ko xoolee muy betaaxal boo xam ne naar boobee moo ko bindoon di ko ca xamal ab kaamil bu ma ko doon bindal ca gànnaar di dog ngànt ñàkk ga mu ko ñàkk indi ak di sàkku ay ñaan ci sëriñ bi ba ko sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu gisee ñaanal ko wax ña fa nekkoon ku ci nekk jàngal ko ñeen fukki Lixlaas ginnaaw li bi sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu génnee la woo sëriñ Muhammadul Amin radiyallahu taala anhu di ko woon bataaxel bi fekk na gisul la ca geneen wet gi te it fekk na ki bindoon bataaxel bi daa bëggoon mu njëkk a jaar ci sëriñ Muhammadul Amin mu door koo jottali sëriñ bi nga xam ne la nekk ca genn wet ga ci sëriñ Muhammadul Amin la jëm yàlla dogal mu njëkk a yegg ci sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu ginnaaw ba gisaatu ko ba bis boobu ginnaaw li sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na naar boobu bu ko malaaka yi laaj ci bàmmeel dikkalee sunu boroom da leen a wax ne kii sama jaam la wér na gis nañu ci biir jëfeenu sëriñ bi lu ñuy xamal ne bëgg na lool ku koy bindal alxuraan ba tey li mu ko wax ci malaakay sawara yi dañuy xamal ne njariñul bind alxuraan day yegg fa nu jëm ba tey Lixlaas yi ko sëriñ bi jàngal ñeen fukk lañu am na itam ñuy wax ne daana digle ñeen fukk ak benn kon ku ko man muy bañ a weesu ñaari lim yi buy ñaanal kenn ba tey sëriñ bi ñaanal gi mu koy ñaanal dana nu xamal ne lu baax du doy foofee ndax ku sunu borom wax ne kii sama jaam la loolu doy na sëkk tedd nga wallahu alam